ay waay xel kom dañuy jëf bàcc ma nuy jëf góob ma nuy jëf ñoom si yar Serigne Cheikh ñoo rëy ay jëf F3S waaw ay waaw ñoo bëgg Serigne Saliou. bismillah barkeb Serigne Saliou mbokk F3S TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te sàkku ci yéen kenn umpale woon ñu ngi ne fële ci li nga xam ne moom mooy Xelcom wuju si woote bi nga xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou daan koy woote fondation soppe Serigne Saliou zone yëpp daal di ñëw wuju si woote bi kenn umpale woon nag tey ci suba mu yem ak premier jour bi mu tombeek vendredi le 5 décembre 2025 duggoon nañ ci tool daal leen dégtal li nga xam ne moom la mbokk taali daal liggéey bu am solo boo xam ne daal lañ koy def ginnaaw loolu nag ñun fële ci dalluwaay nag di ngi dégtal leen lépp loo xamante ne mbokk jëriñ wala jëriñ organisation daal nañ koy amal ci leen daal kon fii nag ci zone Dakar daal ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom mooy ak jëriñ xam ne moom moo nekk cuisine bi loolu lañ koy dégtal si zone yëpp ba nga xam ne ne doon fasanti koy nekk si daara ji yëpp xam naa ñeent su ngeen topp ñu dégtal leen lépp loo xamante ne temps fort la ci xam ne moom mooy dalluwaay jën Abdoulaye ñu ngi lay ziar yow nga nekk fii ci zone Dakar jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy organisation cuisine jëriñ na ngeen ginnaaw bañ la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateur F3S TV. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ba mbokk taalibe yëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek cuisine bi waaj nañ ko comme niñ ko daan waaje li nga xamante ne ni moo làmboo Xelcom ji yëpp nga xam ne cuisine daf ci am bànqaas bu am solo ci membre yi nga xamante ne nii dañuy ñëw di nekk ci Xelcom ji nga xamante ne nii lépp loo xamante ne dunde nañ ko fi wala luñ fi lekk ci lu sell waa cuisine ñoo koy programmer donc waaj nañ ko comme niñ ko daan waaje préparé comme niñ koy préparé woon bëgg lépp tege ci yoon incha allahu rabbi. parce que ci biir kenn rawatoo umpale ne zone Dakar zone bu mag la te lu jëm ci wàllu cuisine ak mbooloo mi foofu lekk bi wala am accès noonu def organisation ba lépp mën a coordonné ba boo ñëwee liggéey mën a mucc ayib. waaw macha allah loolu moom am na solo comme ni nga ko waxee rek c'est-à-dire bànqaas yi dafa nekk ay bànqaas yoo xamante kenn ku ci nekk day jàppale moromam muy cuisine muy plonge muy ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci cuisine rek dañuy jàppalante ci suñu biir nga xamante ne nii niñ ko bëggee dinañ ko amee lu mucc ayib wala nu kawee suñu njor comme ni nga ko waxee ndax cuisine dafa nekk bànqaas bu am solo ci wàllu programme yu mel ni ndax li ñuy joxe dafa war a sell war a set wala neex donc loolu yëpp suñ borom dimbali nañ ci ba ñu ngi ciy góorgóorlu ni mu waree waaw ñu ngi ciy góorgóorlu ni mu waree bu baax a baax ñu ngi ciy añ yi nii di ko waajal ba daanaka yàq rek moo ci des incha allahu rabbi. yëg-yëg bi ñuy am mooy mbégte bu wér a wér la ñuy am dañuy am mbégte bu wér a wér Xelcom moom comme ni nga ko waxee bu ñu xasee dugg si ci biir àllu Xelcom bi rek dañuy am mbégte mu ñuy yëgaat mu yees moo xamante ne ni dañuy jaajuwaat takkuwaat ngir liggéeyal ku tedd ki Serigne Saliou mi nga xamante ne ni moom lañ tuddee fondation bi di fondation dëkk Serigne Saliou fondation soppe Serigne Saliou Mbacké donc loolu dañ ci amaat beneen taxawaay boo xamante ne bu ñu ñëwee bu ñu gisee membre yi bu ñu leen gisee mbégte mu ñu amoon dañuy am mu raw pour bëgg leen a bëggal ba nga xamante ne bu ñu delloo ñoom dinañ xam ne ñun waa cuisine toppatoo nañ leen ni ñu leen war a toppatoo yore nañ leen ni ñu leen war a yoree xiifuñu maruñu te tëddin beeg nekkin beeg yëpp mucc na ayib macha allah. waaw jamono jii ñu nekk nii nag wax dëgg yàlla ñi ngi sant bu baax a baax amuñu benn gàllankoor boo xamante ne nii am nañ ko ci waañ beeg niveau organisation beeg yëpp wax dëgg yàlla lépp ñu ngi koy mi ngi mat bu baax a baax ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax xanaa poussière bu bari waaye gàllankoor moom ñi ngi sant bu baax dara amu ci macha allah jërëjëfati jaajëf. salaamaaleykum mbokk yi comme niñ leen ko waxee ginnaaw ba ñu jógee fi nga xam ne moom mooy waa zone Dakar ñu nekk fi nga xam ne moom mooy waa zone Tivaouane ak waa zone Mboro parce que si waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ñu ngi leen nuyu dina bàyyi nga nuyu ak téléspectateur F3S TV. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar mbokki fondation bi yëpp dellu leen ñaanal jàmm baax a baax ci liggéey Xelcom bi nga xam ne ñu àndee comme ni nga ko daan defee rek ndax mbokki taalibe umpale woon ni liggéey sëñ bi rek moo nu ñor
te fondation Serigne Saliou ko dégg ko xam ni wax ju jëf ju ànd ak wax la bu ko defee rek dañuy boole li nga xamante ni mooy li nga xamante pas-pas bi mooy suñu ñaar dërëm ak suñu ñetti dërëm boole ci jokkalante li nga xam moom la ko daara ji sàkkoo defee saa su nekk ba suñu kàddu méngoo ñu ànd jublu Xelcom rek parce que da ci liggéey Serigne Saliou. waaw loolu liggéey boobu day nekk liggéey boo xam daa nekk loo xam day yomb lool ndax umpale woon ni zone yi kenn ku nekk am na cellule boo xam foofu la teg nga fay représenté sa zone la ñuy réunion foofa chaque jour rek moom ngeen di andil bu ko defee ñun ñu leen naloo teg leen foofa la ñuy andil dañuy basé wu ci loola rek lépp loo xamante ni sart yoo xam ni war nañ ko matuwaay war nañ ko jël rek ñu ànd ci ñoom ba mat sëkk loolu lañ koy waajale soxna yi nag bari na ci ñoo xamante ni moom ay jafe-jafe wér-gu-yaram mën na leen a yomb lool waaye dañ koy wàcc seen kéem kattan rek ba lu ñu fàggul li ñuy waxee ak ñoom kenn ku ne ngàndaayu loo xam te jii di boolu dara arrivé woon te nga ma ci mën a ngàndaayu ba kenn ñu leen mën a jàppale suñu kéem kattan waaw loolu lañ koy fagoo. waaw liggéey bi dañ ci am mbégte rek te xam ne Serigne Touba moom tayam ji da gàccal démbam ndax liggéey bi dañ daal ñëw naan ñaari fan ñetti fan tey bi ñu xëyee tey jii liggéey bi 18h50 su ma juumal ci la mbàcc mi yëpp yegg bees nañu gerte gi fi mu toll bu ñu yàlla dimbalee bu dee wàcc tool yi bu ñu gonto bu demee oto yi mat mën nañoo jaar di jël ngooñ mi te yaakaar naa kon liggéey boobu la ci am mbégte rek li ma mën a wax daal boo ko wax mooy fondation Serigne Saliou nekk nañ nit ñoo xamante ni am nañ pas-pas ci liggéey bi tey woote gi ni woote ak di ko mbubboo ci Serigne Saliou daa nekk loo xam daa nekk seen jëm dañ ko jëfe bu baax a baax a baax ndax boo gisee liggéey bi ñu gis si Xelcom tey jii wane na loola dañ ciy am mbégte rek loolu di soññewaat mbokk taale bu baax a baax ñu xam ne ni ñu boole fii nii moom rek moo ñu mën a boole loolu Serigne Touba ak neen la suñu jëmm yi loolu rek la leen ci sant bu baax a baax a baax baax na jërëjëf. ñu ngi nii fii ne ak zone Thiès ba si waxtaan xam ne moom mooy jëwriñ organisation bi jëwriñ ginnaaw bañ la nuyoo ñu lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur F3S TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñu ngi leen di ziaratu di leen ñaanal jàmm di dugg saak si yéen di nuyu mboolem fondation soppe Serigne Saliou F3S si njiital jëru Idrissa ak soxna Fatima di nuyu sunu jëwriñ bopp tamit muy sunu jëwriñ mbaaxaan bu baax a baax a baax a baax a baax ak soxna Fat Fall. jëwriñ kenn ëppale woon ne Xelcom boo ko ñëw am na waajtaay bu am solo boo xam ne moom ngeen avant ngay ñëw rawatina tam boo ñëwee fii Xelcom loolu leen def ba coordination man mucc ayib bu ñu dikkee fii ci Xelcom loolu ci am benn jafe-jafe. waaw loolu sant yàlla rek ak nosu la rek ñu nosu ñu doon benn gum nosu suñu biir jàppoo suñu biir daanaka mën na ni ñi fi njëkk ci leen bokk parce que depuis mardi ba léegi ñu ngi fi pour rek dal bi bu ñëwee mu xaw a yemb lool ak ni ko mbokk taalib yi bëggee mais daanaka li ma waxoon démb rek laay waxaat maanaam Xelcom ji moom nin koy waajee waaje wuñ ko sax ziar bi amaane ni parce que avant ñuy dem ziar yaakaar naa su lépp mat na ba féete bor kon loolu lépp aw wàccaay la waaw wàccaay nag kenn ko ne yaa xam nooy wàcce sa ñooy waajee sa biir zone ba li nga bëgg jag mais lépp ay wàccaay la doon mu doon ay commission ci biir nag commission bu ne ñu am lu la cëre la bàyyee la ko moo tax tamit daanaka wàccaay yi man miy jëwriñ sax du diis ci man day oyof la man ci lool barke Cheikh Ibra daanaka turu jëwriñ rek moo fi nekk mais daanaka mbokk taalib yi nga xam ne ñoo ànd ak organisation zone Thiès daanaka liggéey bi yëpp ñoom la barke Cheikh Ibra di leen ñaanal jàmm tamit di ko sàkku ci ñoom tamit barke Cheikh Ibra mi baafaay yëpp yi ma àndal yëpp barke Cheikh Ibra kii ma feggool nii mooy sama jëwriñ kiwisin muy soxna aada moom mooy sama jëwriñ kiwisin waaw di ko ñaanal jàmm muy jigéen nag boo xam ni dafa bàyyi borom kër bu Xelcom jigéen ni noonu lay bàyyee njabootam ziar bu jigéen tamit noonu lay bàyyee njabootam di ko ñaanal jàmm tamit barke Cheikh Ibra di ñaanal mboolem organisation boo xam ne ànd ak naa ñoom fii ci Xelcom ji maa ngi leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom barke Cheikh Ibra
maam li ma la wax noonu rek daanaka wàccaay moom dafa am solo lool maanaam bu Xelcom jugee maanaam wàccaay yéen ciy am barke Cheikh Ibra ëpp na doyo parce que tamit man damay waajal sama zone waajalaale zone jàmbur parce que tamit dama ëmbaale ay zone waaw kon zone Thiès daanaka bu nee zone Kayor zone Thiès moo siy doon zone mag bi daanaka nag commission yu si ëpp tamit ñu féetale waa zone Thiès bi man mii di waxee yow comme ni ma la waxee sànq maa jiite zone Thiès organisation bu dee zone Kayor tamit maa jiite organisation bi muy ñaari jëwriñ yu xaw a daje sama kaw bopp loolu ak sant la moo tax sànq ma ni damay waajal sama zone waajalaale zone yu jàmbur boo gisee ni ngeen boo duggee fii Kayar nii Tivaouane Thiès Mbour Ngaye amul benn zone Kayor boo xam ni génn na fii loolu nag teel a ñëw gi nga xam ne teel naa ñëw moo ma ko mën a may boo xam ne bëgguma fenn fi nga xam ne xaal naa ko beneen zone bu nekkul zone Kayor di dugg suñ biir loolu tamit suñ borom dimbali na ba jàpp ne na moom bépp zone Kayor boo xam ni zone nga nekk si biir zone Kayor munoo wànni génn nga ligne bi loolu nag ak ndimbal la ak teel a ñëw ñu ngi ciy santaat suñu jëwriñ Mbay tamit mi nga xam ne mooy jëwriñu zone Kayor bi bu baax a baax ak soxna Aram ñu ngi leen di nuyu tamit yéen waa officiel bu baax a baax parce que liggéey bi ngeen def am na solo parce que communication yi ngeen doon def avant ziar bi après ziar bi après Xelcom bi ba avant Xelcom ji loolu lépp dafa am solo parce que ñu leen di toppal te ñu leen di bàyyi xel lan parce que daara tamit dafa toll foo xam ni maanaam wàllum audio wàllum média lu ëpp moo koy siiwal moo koy jagleel barke Cheikh Ibra kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a tuddee seen bopp waa audiovisuel ñu ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir barke Cheikh Ibra ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. salaamaaleykum wa rahmatulah waa fondation Sopp Serigne Saliou ñu ngi leen nuyu te di leen jaar bu baax te di leen joxaat seen wàccuwaay di leen ndokkale bu baax nag ci bis bu màgg bi nga xamante ne nii moom lañ mooy woote bi nga xam ne moom leen wuy si di jaajëfalaat mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne moom lañ àndal liggéeyu fondation Sopp Serigne Saliou bi rawatina waa zone Mbour muy ñi mboolem commission yoo xamante ne rek taxawal nañ ko ci zone bi ñu ngi leen di sant bu baax rek ci seen taxawaay yu am solo yi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal. waaw ndeysaan mu mel ne Xelcom moom amaana nekkul lu bees ci ñun ndax chaque at rek ak niñ koy amalee muy commission yëpp muy ci woote wi daje bi waxtaan ba lépp li nga xamante ne rek am nañ yéene ci Xelcom bi sëriñ bi kàttanal ñu mën koo matale ba tax na bépp commission boo xamante amal nañ ko rek am na loo xamante ni moom lañ la dénk ci Xelcom gi pour nga matale ko te ñoom ñu ngi koy matale bu baax a baax. waaw di santaat Serigne Touba bu baax rek di wax ne loolu moom ay yokkute la ndax liggéey boo xam ne da ngay dem di app ay ñetti fan mbokki taalibe di ko liggéey ci benn fan mu mel na loolu pas-pas a koy def ak ndimbalub Serigne bi kon dañoo war a gën a santaat Serigne bi rek ci kàttanal gi ñu kàttanal ñu koy jëfal ci suñ kemtulaayu kàttan loolu moom ak cant la ñu ngi ciy santaat Serigne bi bu baax a baax. waaw mu mel ne loo gis rek coordination la ndax zone Kayor bi ñoom ñëpp benn lan ndax amal nañ seeni groupe yoo xamante ne groupe organisation amal nañ ko groupe jëwriñ tamit amal nañ ko yoo xamante ni ci la ñuy nasandoo di nocceendoo ñoom ñëpp ba duñ réeroo ci dara ba lépp li nga xamante ni dëgmal nañ ko rek ñu mën cee ànd ba duñ ci am benn njumte sëriñ bi nag dinañ ci kàttanal boobu ba léegi kon ñu ngi ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax ak jëwriñ yi nga xamante ne ni ñoo ëmb liggéey bi yëpp rek te di leen ñaanalaat ñoom ñëpp sëriñ bi kàttanal leen ba seen yéene ci fondation Sopp Serigne Saliou bi luñ ci yéene lu nekk rek ñu am ci lu kawe seen njort barkeb Serigne Saliou jaajëf
yéen it ñu ngi leen di santaat bu baax ci liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey mu mel ne amaana bokk na ci liy jëmmal bis bi ak lu koy taaral kon duñ def lu dul santaat leen te yéen it di leen ñaanalaal sëriñ bi gën leen a kàttanal seen liggéey bu am solo bi ngeen di amal barkeb sëriñ Tuubaa. ay waay xel kom dañuy jëf mbàcc ma nuy jëf góob ma nuy jëf ñoom si yar Serigne Cheikh ñoo rëy ay jëf F3S waaw ay waaw ñoo bëgg Serigne Saliou